أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. mbokki taalibe yi maa ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaara di santaat yàlla bu baax bi mu nu mayee nu fekk war jataay bi di am mbégte ci teewaat ko tey ñaan suñu borom mu nangul na ko te defal na ci ngën ji njéggalam ak tawfeexam ak barkeem daraja Sëriñ Tuubaa. ginnaaw loolu noo ngi doon toll ci buntub al wird ci yoon wi lu aju ci wàllu wirdul maaxuus ak wird rek ci yoonu murit waxoon nañ nag ne bala noo dugg ci jëmmi wird ak la ci aju faw nu wax ay mbir yoo xam ne daal laaleeg wird yooyu nag bokk na ci li ñuy wax zikr mooy tudd yàlla mën nañ ne moo ëmb wird moo gën a yaatu ndax wird zikr la ci biir azkar yi. tudd yàlla nag wax nañ ci lu bare bari incha allah tey jii lañ koy jeexal wax lu aju ci taxawaay yi boroom xam-xam yi ak nit yàlla yi li ñu wax ci mbirum zikr dooga nag jàll ci yeneeni mbir yoo xam ne xëy na lañ ca taxaw bala noo dugg nag ci dëgg-dëgg wird incha allahu taala. waaye bala noo tàmbali jotaay bi faaw nu leeral ñaari mbir yoo xam ne xëy na du ci mën a ñàkk yoo xam ne xëy na ni ma ko waxoon keroog dafa am tuuti lënt. la ci jëkk mooy lu mel ne zawaidu zuhd bi nga xam ne moom la doomi imam ahmad ibnu hanbal def muy abdullahi ibnul imam ahmad dafa am téere boo xam ne baayam moo ko defoon muy zuhd kitaabu zuhd moom nag da ko yokk ci lu baree bari tudde ko zawaidu zuhd boobu yi nag keroog ni ma ko waxee na mel ne am na lënt tuuti. dajaa net li koo xam ne sëtub abu hurayra la radiallahu anhu mooy naim ibnu muharrir ibnu abi hurayrata radiallahu anhu mu wax ne maamam abu hurayra radiallahu anhu daa amoon wëñ goo xam ne da ko fas junni pas-pas nga xam ne bala moo tëdd rek faw mu sikkar wala mu sàbbal yàlla subhanahu wa taala junni pas-pas yooyu nga xam ne loolu moom course mooy li ñoo def course rek tey jii jamono ji loolu ni ma ko waxoon léegi ki koy déglu mënoon naa jàpp ne Abdullahi mooy sëtub Abu Hurayra fekk Abu Hurayra maanaam sëtam bi mi ngi tudd Naim ibnu Muharrir ibnu Abi Hurayra borom téere bi net li loolu nag mooy doomi imaam Ahmad ibnu Hanbal muy Abdallah ci lim yokk ci téere bi bàyyam bi mu tuddee az-Zuhd moom la ñuy wax zawaidu az-Zuhd. am meneen mbir moo xam ne xëy na du ci jataay bi laa ko waxoon waaye mat na ko leerle fii mooy keroog ci Mbàkke Xewar boobu dañ doon wax ci ñi nga xam ne xëy na jëmmi wilaaya dañuy jàpp ni lu ñu war mën a doonante du lu kenn war a doonante te gis naa ne masala mu am solo la mooy wilaaya du lu ñu doonante waaye léeg-léeg itam ñu di ko doonante itam. booba dama ñu doon joxe misaal ba joxe ci misaal ak nubuwa gis nañ ci yonente yi ñoo xam ne seeni doom ñoo leen cee doon ñii seeni rakk ku mel ne Seydina Suleymaan wa warisa Suleymaanu Daawuda gis nañ ko ku mel ne Seydina Muusa gis nañ maanaam mu ñaan suñu borom mu def rakk ci Haaruna muy ab yonent waj'al li waziran min ahli Haaruna axi gis nañ itam ku mel ne Seydina Zakariya di ko ñaanal doomam yarisuni wa yarisu min ahli Yaquba te diggam ak Yaqub xam nga ay junni at dox na fi Zakariya xam nga mooy jamono Seydina Isa alayhi salaam xam ne Muusa ñoom ñoo ko jiitu Yaquba kon xam nga xam ne mooy bàyyu Yuusufa ñooñu xam nga ñoo leen jiitu bu yàgg kon ndono loolu du ndonol adduna xam nga du mbirum adduna loolu ndono leer la xam nga
moo tax ndono loolu am na wet goo xam ni mënees na ko doonante waaye ki koy donn nag ni ma ko doon leerale keroog du ku jug rek mën ko donn ki koy donn am na waajtaay am na dégg nga moom da koy mate benn ak sellte ak dégg nga yi nga xam ne moom la wilaay laaj yëpp muy sellal bakkan ak tëskiya ak yooyu yëpp xam nga de mën ci ñàkk loolu nag dama ci doon joxe misaal ba tudd ci nit yàlla yi ku mel ne abul xasan Saadali nga xam ne ki ko doon ci tarixa ba mooy abul abbasil mursi nga xam ne moom ab gorom la ndax doomam la yoroon da ko may doomam ku mel ne imaamul Qushayri itam nga xam ne sëriñam mooy abu ali ni daqaq abu ali daqaq moom it doomam la may Qushayri Abdul Karim ci risaala bi xam nga waxtu ne day daa fonk lool dégg nga sëriñam boobu abu ali daqaq foofu nag dama faa tuddoon abul fatxil muusi waasiti foofu la am njuumte loo xam ne foofu la amee abul fatxil waasiti dégg nga maami Ibrahima Dusuqi la dama faa wax yaakaar na Ahmad Rafaa yi wala yu dema noonu loolu laa bëggoon jubbante rek Ahmad Rafaa yi bokkuñu sax jamono abul fatxil waasiti mooy maami Cheikh Ibrahima Dusuqi mi nga xam ne yaayam moom la Cheikh abul fatxil waasiti jur mi nga loolu ñaar yooyu laa ne woon naa ko leeral nu ñëw itam ci nag kon jëmmi tudd yàlla nga xam ne keroog wax nañ ci lu bare bari wax ne tudd yàlla moom suufiyanke yëpp ak nit yàlla yëpp ak gaay ak mboolem borom xam-xam lislaam yëpp maase nañ ci ne moom day mbir mu am solo ndax mooy dundal ruux mooy dundal xol itam mooy sellal xol moo koy laabal itam xol boo xam du tudd yàlla day matériel maanaam matériel da koy dëkk da koy mëdd day mujj daanaka nitu àdduna lay doon bëtu àdduna lay xool lépp itam moom lay dunde itam ci lépp ba tax na tudd yàlla moom mooy ñëw def ruux ci xol bi maanaam yàlla ñor ko muy xoole mbir yi dégg nga ci bët bi ko yàlla bëggee mu am sell teg biir daal am mbaaxuk biir di jëf ngir yàlla xam ki nga xam ne tudd yàlla mooy nooyal mooy xam nga doomu aadama yàlla ni mu ko bindee dafa bindoo maanaam dëgër ak ñagas ak wow xol fa waylul lil qaasiyati qulubuhum ñu ko suñu borom wax min dikrillaahi maanaam xol bu ñagas ak bu wow mooy xol boo xam ne addunaa ko dëkk am nit ki moom boppam képp lay yittewoo ak nu mu dunde ak nu mu lijjantee boppam lépp lu muy def it boppam a tax ku muy bëgg it boppam fi ne lay bëgg ci biir nit ñi nga xam ne tey day am lu mu bëgg ci yow waaye bu ko ci noppee am duut la bëggati xam nga kooku googu dundu baaxut dundu googu dundu matériel la xam nga dundu ruuxaaniya nag mooy goo xam ni day ànd ak xol ak ruux ak dund yàlla ak sellte ak mbaax dëgg-dëggi mbaax nga xam ne moom mooy jur li ñuy wax wilaaya loolu zikr moo koy jur tudd yàlla moo koy jur tudd yàlla moo lay yóbbu ci dunduk dégg nga ambiya yi waaye dunduk malayka itam xam nga malayka ñoom seen dund gépp tudd yàlla waxtu ne dañuy tudd yàlla te duñu dog mukk ci waxtu ne suba ak ngoon mooy seenu lekk mooy seenu naan ni ko Sëñ Tuubaa waxee kon zikr maanaam dara da ko ëpp solo moom ci lislaam moom waaw dara da ko ëpp solo keroog waxoon naa fi xam naa xadis yu bare bari yoo xam ne duñ ko baamuwaat yonent bi day wax ne mooy xayru amalikum maanaam mooy li gën ci li ngeen di jëf moom xeeti li ñuy jëf lépp moo gën jihaad ci yoonu yàlla julli yeeg woor yëpp am na xadis yoo xam ne day wax ne maanaam moo leen féete kaw maanaam boo koy def te àndut ak zikr loolu jaamu yàlla googu du am ruux du dund xam nga jëmm ji ruux da koo dëkke ruux gi ko dëkke moo tax fi ne tey nga mën a wax ak mën a jëflante ak nit ñi fi ne ruux gi bu génnoon rek jëmm ji day dee xam nga day mel ni meloon waaye teewul day faatu bu faatoo nag dootu mënte jëflante kenn xam nga day yàqu sax moom maanaam jaamu yàlla gu amul zikr nag ne jëmm ju dee jëmm jooju lay nga xam ne mooy jëmm ju amatu ruux moo tax zikr moom mooy
tax nit ki mën a dund ak mbaax dëgg-dëgg fi ne am na ñoo xam ne jàpp nañ ne nit du def dara ngir yàlla xam nga loolu am na ku ne seetlu na ko am na ñoo xam ne jàpp nañ ne looy def rek am na lu tax nga xam ne buñ la seen ngay def la ñuy njëkk xalaat mooy sa waay lii maanaam looy wut ci mbir mi nii nga xam ne jàpp nañ ne yow def ngir yàlla kese nga xam ne yàlla kese tax loolu jàpp nañ ne amatul loolu nag mooy dund goo xam ne ak ruux amul ruux amu ca dundu matériel dund googu nag li ko mën a soppi mooy tudd yàlla boo gisee suñ kilifa yu baax yi ay sëñ Saaliwu Mbakke ak mag ñooñi nga xam ne tey lu mel ne Xelkom nga xam ne duñ ko seetlu waaye tey bërëb boo xam ne nga fa te ay fukki junni xale ñoo fa ne ci misaal nga leen di dundal maanaam di leen jox añ di leen jox reer di leen jox ñuy lekk ka naan seen lépp nga gàddu ko ngir ñu mën a nekk fa di jàng buñ jàngee ba noppi dem maanaam ma dem seen yoon mën na bañ a gisati sax mooy ñuy tër bi yow xam nga loolu sëñ bi nga mën ko xam nga loolu keneen ku koy def ci adduna moom da ngay am loo ci am boo ci amul dara xam nga doo ko def te moom li mu am lépp da koy def ngir daara ci taxaw loolu mën nañ ko misaal ci kilifa yu bari ku mel ne sëñ Muntaxa mii nga xam ne tey dañoo xool université bi mu taxawal nga xam ne tey 40 milliards sëñ bi la ci def bu pare la fay maanaam lañ fay dundal lépp moo ko yor nga xam ne kenn du fay dara kuy jàng doo fay dara la fa ne ci xale xaw na jege juróomi junni xale daanaka te kenn du fay dara xam nga loolu ñu bari mënuñoo jàpp ne loolu da koy def ngir yàlla noonu rek wala xam nga loolu day am xam nga fii ci dëkk bi amoon nañ sëriñ bu baax sëñ Moustapha Habsa li ma wax lu bari bari doon dañuy am ay jëmm yoo xam ni jëmm yu am solo la ñuy doon waaye dese noonu xam maanaam xiimu doomu aadama daal ak jëmm ju am solo ku mel ne sëñ Moustapha Habsa nga xam ne moom dëkk bi mën nga fee wàññi lu ma téeméeri kër yoo xam ne tey moo lay may pàkk bi tabaxal la kër gi yoral la dépense bi bu nag boole ci nga xam ne facture courant sax bu ñëwee da nga yónnee kër sëñ bu ñu fay ko maanaam xam nga jëmm yooyu loolu am na ñoo xam ne seen xel mënta jàpp ne nit dana def lii ngir yàlla kese te wutoo ci dara doo ko filmer doo ci kii xam nga Cheikh Abdourahmane bu baax mi am na jamono ay gars yi ñëw fi bëgg a def reportage ci mbirum daara yooyu waaye dafa ne loolu jëru ko ndax lii dañ koy def ngir yàlla rek man am ñoo xam ne mënuñoo xam loolu xam nga loolu nag li koy def mooy dund yàlla ki nga xam ne tey daa jaxsoog daa jëflanteeg yàlla mos yàlla mos neexitu dégg nga maanaam jëflanteeg yàlla kooku maanaam mooy mën a àgg ci di jëf ngir yàlla loolu nag zikkër sëñ bi moo koy def zikkër bu bari moo koy def nga xam ne mooy tax day mujj da ngay bëgg yàlla bëgg goo xam ne da lay jaral lu bare bari te la nga ciy def doo ci xool maanaam nit ñi moom da ngay jëf ngir yàlla ci seen biir waaye doo jëf ngir ñoom doo leen bàyyi xel sax la ngay defit fàtte nga ko ndax yàlla tax dégg nga ndax zikkër moom moo lay jegeñal ak suñu borom mooy dox bi itam maqaamat yëpp itam zikkër moo la ca yóbbu kon zikkër moo tax mu am solo boo gisee ci alquranul karim suñu borom tudd na ko yaakaar naa gën jaa néew dégg nga 200 yoon 200 yoon ak juróom-ñaar fukk ak 274 fois maanaam 200 yoon ak juróom-ñaar fukk ak ñeent yoo xam ne baatub zikr lay tudd te fu mu ko tuddee day wax ne na bari udkurullaha dikran kathiran wa dakarullaha kathiran wa dakirina allaha kathiran foofu sax lu mat a seetlu la fi ne aaya boo xam nga innal muslimina wal muslimat maqaamaati góor yàlla yi ñuy wax xam nga la ca lim xam nga islam moom moo jiitu ku ne xam na ne moo gën a mooy daraja bi féete kaw bi féete suuf ndax nit ki day jull rek fekk ay waajuram ak i ndeyam ak baayam di jullit muy jullit ñuy julli waaye fi ne dëgg-dëgg ngëm yàlla fi ne du tàbbi ci xolam yàlla dese na ko kii daal foo amee jafe-jafe rek fi ne maanaam bàyyi fee yàlla maanaam dëgg-dëgg ngëm tàbbeegut xolam saa yoo demee ba dëgg-dëgg ngëm tàbbi sa xol foofu ngay tudde ab mu'min innal muslimina wal muslimaati wal muminina wal muminaati wal qaanitina wal qaanitaati yooyu nag fi la maqaamul ihsaan tàmbale léegi nag boo gisee maqaama yooyu ba mu koy lim ba ca mujj mooy wa dhakirina allaha kathiran wa dhakiraati kon zikr te loolu alquran xëy na waxtaan nañ ko ba tey alquran suñu borom boo gisee arab yi qaalatil a'raabu aamanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna maanaam loolu moom foofu maqaamaat yi ma leen loolu mooy cosaan bi kon tey dañuy ñëw ci wax
lu bari ci góor yàlla yi li ñu wax ci zikr loolu na xam naa moom du fi xaj sax ndax nit yàlla yëpp ci wax awliyaw yëpp ci wax sufiyanke yëpp ci wax daanaka mbooleem nit yàlla yi nga xam ne ñooy awliyaw yu mag yi ku ci ne ña nga xam ne ñooy seen njaboot moo xam seen taalibe wala kii dañ leen di njëkk a xamal mooy zikr moom mooy bunt bi moom loolu dañuy barkel rek ci ñenn ci ñoom ci ñenn ci borom xam-xam yi loolu mën nañ ko tàmbalee ci sëñ mag bi sëñ mag bi moom wax na ci bërëb yi wuute ne zikr moom mooy li gën a rëy ci li ngay def amma dawaamu dikri fa huwa akbaru min kulli ma kaana al muridu yuksiru maanaam saxal tudd yàlla moo gën a màgg itam lépp loo xam ne murid bi mi ngi koy def ne loolu sax ci di tudd yàlla moo ko gën ci moom amma dawaamu dikri fa huwa akbaru min kulli ma kaana al muridu yuksiru qad qultu dhalika bila israari wala ubali bi dabil inkaar yi sëñ bi xam ne gaa ñi ay weddikat bari na gaa yoo xam ne loo wax ñu laaj la foo ko teg moo tax fii moom daa daal leeral ni moom boo ma laajee am naa fu ma ko teg wa kullu man saalani fa lii jawaab qabla wala tujaadilu ahlal kitab xam nga suñu borom moo wax ne wala dikrullahi akbar inna salaata tanha anil fahshai wal munkar wala dikrullahi akbar kon tudd yàlla moo gën a mag lépp ndax julli ci boom fi ne tudd yàlla xam nga asakaag yooyu yëpp xam nga tudd yàlla moom moo ko jur ndax yàlla tudd yàlla mooy fàttaliku yàlla maanaam cër yi seen tudd yàlla mooy jëf yooyu xol bi daa am na muy tudd yàlla làmmiñ yi am na muy tudd yàlla moo tax tudd yàlla moom ni ko suñ bi wax fa huwa akbaru min kulli ma kaana al muridu yuksiru waaw ndax tey boo tudd yàlla maanaam mbindeefum yàlla rek ngay tudd xam nga boo ko fàttalikoon mbindeefum yàlla da ngay fàttaliku moom la sëñ bi wax ne wa qultu wa man taraka dikrallaahi li dikri gayrihi fa xumrullaahi maanaam tey koo xam daa bàyyi tudd yàlla dem di tudd keneen kooka maanaam amatum xel wala boog keneen rek lay tudd ku dul yàlla dégg nga ginnaaw ba la wax ne wa annahu bidayatul wilaya maanaam tudd yàlla mooy buntub wilaya nit ki mënta àgg ci wilaya mooy nga dem ba suñ borom ci moom nag jàppe la ab xaritam ab xeejam bëggal la boppam da nga tànnal la boppam gërëmal la boppam itam dal mooy wilaya xam nga suñ borom moom bu la xasee bëgg moom sëñ bi xam nga jeex na ku la mën a contre itam yow moom maanaam sa affaire baax na ndax suñ borom sëñ mooy lépp di moo yor dundu ñëpp xam nga kenn ci jaamam ñi nee na ko alagal adduna sépp mu daal di alag adduna sépp mu Seydina Nuux dégg nga nee na ko adduna sépp maasale ko mu mabbu adduna sépp xam nga suñu borom moom wax na ne am na jaam ñoo xam ne dégg nga lahum maa yashaa'uuna inda rabbihim maanaam luñ bëgg mu fekk leen ci lahum maa yashaa'uuna inda rabbihim xam nga kooku sëñ bi bu fekkee ne dem nga ba mu jàppee la xarit nag tànnal la boppam gërëmal la boppam te yuhibbuhum wa yuhibbuunahu xam nga loolu mooy wilaaya nag loolu nag buntu ba mooy zikrullahi mooy da nga tudd yàlla mooy buntu loolu mooy bidayatul wilaaya wa tarkuhu nihayatul gawaaya dégg nga wax na itam sëñ bi ci beneen bërëb ne imaamul Ghazali nee na moo daa wax ne diine meññatum diine maanaam diine jëf yi ñu jëf ci lu baax lépp ci te yàlla digle ko ci diine la muy jur ñaari mbir la mooy xam yàlla ak wéttali ko yàlla bu dee wéttali ko yàlla moom nee na zikr mooy tax nga mën ca àgg bu dee xam yàlla nag nee na loolu xalaat moo koy jur wal unsu min baadi dawaami dikri amma taarufu fa baada al fikri dégg nga zikr fi ne moom nga ci moo la mën a may tuyaaba yoo xam ni mënoo ko jële ci leneen daanaka xam nga Sëñ Tuubaa wax nañu ci Masaalikul Jinaan ne tey boo jullee suba toog fa di tudd yàlla ba jant bi fenk mel nga ne aj nga umra nga te xam nga aj sëñ bi ni mettee nga xam ne da ngay jóge fi ay weer di ko waajal boo demee nga nekk fa dégg nga bàyyi lu baree bari nga xam ne doo sol sax ay yére da ngay woddu dégg nga di fanaan ci ay doj
sëñ bi ay fan te am na yoo xam ne boo ko defee sa aj yàqu nga xam ne déwénati léegi ne sëñ bi wax ne moom tey boo julloon fajar rek toog foofu ba jant ba fenk lépp ngay tudd yàlla fi ne am nga yoolub aj ak umra te loolu yonent bi moo ko wax te yonent bi ba mu koy wax ci xadis bi da wax ne tàmmatayni man aj ak umra gu mat sëkk moo tax tudd yàlla sëñ bi lu am solo lu rëy rëy la xeet tudd yàlla nag bari na lu mel ne tey laa ilaha illa allah sëñ bi wax na ne maanaam tudd yàlla gu ne daa am meññetu boom daa am jeexiti boom daa am lu muy def ci xol daa am loo xam ne moom la lay jural lu mel ne laa ilaha illa allah sëñ bi wax na ne moo lay yóbbu ci tawxidul aarifina billahi taala maanaam mooy jur dégg nga xam yàlla ak dund ko ak wéetal ko ci digg wéetal yàlla loolu nag moom la ñuy tuddee tawxidul aarifina billahi taala dégg nga bu dee lu mel ne takbiir ak taxmid sëñ bi daa wax ne moo lay jural màggal yàlla dëgg-dëgg màggal ko ak sant ko dëgg-dëgg sant ak yaakaar yàlla ak itam bëgg ko bëgg wér yooyu lay jur togal sëñ bi bismillah mi ngo kon sëñ Tuubaa yooyu yëpp lu ci ne wax na xëy na loolu dañ ci ñëw ci yeneen yu gën a yaatu ba tey ku mel ne Seydina Abdullah ibn Abbas wax na lu am solo ci njariñul zikr ak ni mu amee solo wax na ne zikr mooy jaamu yàlla goo xam ne tey suñu borom wutalu ko limite fi ne julli dafa am waxtu woo xam ne dañ koy aaya xam nga boo jullee def nga lu xaram xam nga bu jant bi fenk bu mu tàmbalee fenk ba keroog muy génn ba jeex diggante bu dañuy xaraamal ku naafila xam nga njëkk loolu boo jullee suba ba diggante boobu xam nga dañ koy sib dégg nga bu jullee takkusaan xam nga dañ koy sib ba keroog jant bi tàmbalee suux bu tàmbalee suux nag ba keroog muy suux ba jeex day xaraam xam nga naafila bu noppee ñu sibaat ko ba timis bu dee ci Maliki nga xam ne kon asaka itam fi ne am na loo xam ne boo ko amagul sañoo génne waroo génne asaka xam nga boo amul nisaab te amul at itam ak yéen demee aj màkk itam dafa am waxtu wuñ koy def fi ne tey boo ne woon naa aji ci beneen bërëb bu dul màkk xam nga tey amu aj jaamu yàlla bu ci ne suñu borom da koo tënk xam nga ba mu des nag tudd yàlla moom suñu borom tënk ko amutub limite amul waxtu itam waxtu wu ne mën nga ko def soxna Aysa radiyallahu anha nee na yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama daana tudd yàlla ci jamonoom yëpp dégg nga comme ni suñu borom waxe ne fadkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum maanaam anam yooyu rek moo am boo nga taxaw mbaa nga toog mbaa nga tëdd noo defee nag mën nga ci tudd yàlla anam gu mën a doon rek mën nga ci tudd yàlla dégg nga kon Seydina Abdullah ibn Abbas loolu la wax ne tudd yàlla moom mooy loo xam ne suñu borom wutalu ko ab app wutalu ko limite tënku ko itam waxtu wu ne mën nga ko def guddeeg bëccëg ak biir géej geeg biir jéeri jeeg tukkeeg dellu seeg moo nga ñàkk ak nga am ak xaal boo mën a nekk itam nga wéradeeg nga bañ a wéradi dégg nga ci lu nëbb ak ci lu fes ak wax ci kaw ak wax ko yooyu yëpp amutub tënk mooy genn jaamu yàlla goo xam ne amutub tënk ku mel ne Ibnu Atala Sikandari moo wuutu Abul Abbasil Mursi yaakaar naa ci tarixa Sadali xam nga mooy borom tarixa bi ka ko wuutu mooy Abul Abbasil Mursi Abul Abbasil Mursi nag dégg nga ki ko wuutu mooy Cheikh Ibnu Ataillahi Sikandari mooy borom xikam yi sëñ bi doon ko tudd lu bare bare ku jàmbar la ku am influence la itam ci biiru sufiyanke yi Ibnu Atala Sikandari nag moom borom xam-xam la ci wàllu fiq moom la doonoon daana dingat sax nag sufiyanke yi yooyu jaxate gaa yi ñuy def kenn xam ko waaye benn bis nee na la ne naa dem seeti maanaam Mursi yaakaar naa Mursi la Cheikh Abul Abbasil Mursi moo jugul moom la ba xam li muy wax ak nu mu ko dajee seet nu mu ko dingate nee na bi mu ñëwee ci jotaay bi muy wax ay wax yoo xam ni maanaam xam na ne lii lu wér la waaye tey laa ko mas a dégg maanaam tey laa mas a ndax day di ay détails yoo xam ni maanaam mësta dégg lu mel noonu nee na bi mu demee ci guddi gi daanaka nelawul di xalaat ci suba sa ma ne naa delluwaat ci jotaay sëñ bi noonu la mujjee dem ba waaye mi ngo kon kooku borom xam la ci wet yëpp xam nga ci jëmmi lislaam ji rek ak fiq ak borom xam la jëmmi borom xam la bi mu daata doon ab suufi waaye bi mu ñëwee ba mos tasawuf ba dund ko ba xam ko danaa wax ne
tudd yàlla dégg nga mooy bunt bi ndax moo mën a dindi càggante xol ci sa xol waaw boo gisee Sëñ Tuubaa xam nga murid yi ko njëkk a topp da leen daa wax ne xayru taami lil muridi saliki dawaamu dikri dir jalaalil maliki maanaam murid aw ñamam mooy tudd yàlla maanaam moom nga war di añee di ko reere di ko ndékkee ndax mooy dindi càggante mooy mujj sa xol maanaam suñu borom teew ci nga xam ne yàlla moom doo ko fàtte ci benn anam ci jenn jamono te itam mbir mu ne moom nga ci njëkk xalaat moom loolu nag la Ibnu Ataala Sikandari wax ne tudd yàlla mooy dindi dégg nga càggante xol ak fàtte yàlla ak yàlla ñàkk a teew fi sa xol xam am na ñoo xam ni suñu borom maanaam dese naa màgg ci ñoom daal xam nga yàlla rëy ci sa xol loolu sëñ bi tudd yàlla moo koy def dégg nga ku mel ne Abul Qasim al Qushayri Abul Qasim al Qushayri mooy Abdul Karim moom laa doon wax léegi moom wax na wax joo xam ne yaakaar naa Junayd moo ko njëkk a wax Junayd al Baghdadi moom dara wax ne ad-dikru manshurul wilaya wa manarul wuslati wa taxqiqul iradati wa alaamatu sixatil bidayati wa dalalatu nihaya fa laysa wara ad-dikri shay'un wa jamiu lxisaalil mahmudati rajiatun ila dikri wa mansauha an ad-dikri dara wax ne dikru mooy xam nga mansuur mooy tey boo demoon ci kilifa adduna yi tey buñ lay jox dara waaw mu faw dañ koy signé këyit bañ koy signé nag loolu lañ tuddee mansuur mooy xukkum bi maanaam tey wilaya signature wilaya nga xam ne ñu dugal la ci wilaya loolu mooy zikr moom zikr mooy signature wilaya nga xam ne moo la ci mën a tabal dégg nga wus la itam mooy jege suñ borom ak jokkoog moom ak tey suñ borom dégg nga xaritoo la def la xejjam dégg nga loola itam la ko mën a maye mooy zikr ba tax na mooy màndarga mi ñuy xamee njëlbeen gu baax njëlbeen maanaam ki nga xam ne ab départ am baax na faw day fonk zikr koo xam ne fonkut zikr di dox ci yeneen kooku ab départ am baaxagut maanaam doxagut tàmbaleegut xam nga dégg nga moo tax mu daa wax ne ginnaaw falee sa war a zikri shay'un maanaam ginnaaw zikr moom dara nekku Qushayri yi loolu daa wax mbooleem jikko yu baax yépp itam ndax fi ne yo dox jëm ci yàlla fi ne ak àgg ci yàlla du dara lu may nga doon yónnante bi ca jikkoom yu rafet yooyu ndax suñu borom ku la ko gën a jege rek moo la gën a rafet jikko fi ne jikko ak melo yi ak càng jikko la xam nga yónnante bi boo gisee suñu borom lam ko taggee du ay julleeg ay koor ak yu bare bare yooyu yëpp lu am solo la waaye loolu lam lay jural xam nga inna salaata tanha anil fahshaai wal nu mu ko waxee wal munkari dégg nga maanaam jaamu yàlla yi day jural da lay jural jikko ju baax ak melo rafet melo yu rafet melo yooyu nag zikr dafa bokk ci li gën a gaaw ci mën koo jëmbat ci sa xol génn ci yow ak far ci yow jikko yu bon yi ak def ci yow melo yu mbaax yi moo tax Qushayri yi wax na ci bërëb yu bare bari ci mbirum zikr am na feneen foo xam daa wax ne zikr mooy ponk bi gën a dëgër ci yoonu yàlla nga xam ne moom ñëpp a ci jàpp moom wala yoo xam ne tudd yàlla benn yoon amut mësta am waaw moo tax tudd yàlla bu dee ku mel ne Faxruddin Razi moom mën nañ ne ab ci borom xam-xam la bu mag boo xam ne def na ab tafsir bu mag a mag Razi ci bi muy tafsir walillahi al asmaul husna wax na ca ne li mën a yóbbu nit ki sawara mooy sàggante xol bu sàggan xam nga suñu borom keroog maa ngi ko doon jàng wax na suñ ci alxuraan ne wala takum min al ghafilina maanaam suñu borom li ñu bañ mooy xafla xol bu sàggan nga xam day fàtte yàlla xafla boobu càggante xol googi moo la mën a tàbbal sawara moom mooy yoonu sawara moom càggante xol nag li koy dindi mooy zikr kon zikr mooy yoonu àjjana xam nga loolu la dégg nga Faxruddin Razi wax dégg nga mooy boo bëggee teqalikoo ak càggante xol nee na nga fonk mbooleem bànneex yi itam bànneex xol yeeg yooyu yëpp càggante boo amee rek bànneex xol yi xam nga maanaam bakkan bi day topp bànneex xol yëpp nag yooyu li koy lakk ci nit ki ba mu dañ ci moom nga xam ne yu bari da koy soof loola mooy tudd yàlla dégg nga nekk noonu ku mel ne Ahmad Zarruq it wax na lu bare bari ci zikr ak solo si ci ne si Ahmad Zarruq dara wax ne
loo xam ne mi ngi ko wax ci xawaayid tasawuf téere su gàtt la soo xam mën nga ko yër ci waxtu waaye bu am solo la itam ci wàllu maanaam tasawuf ndax moom it day borom xam ci wet yëpp ci fiq ak ci tasawuf ak yeneen fànn yu bare Ahmad Zarruq dafa wax ne maanaam wax ju ne dafa am xaasiye bu ci ne dafa am jagle gu ci ne loolu su fekkee yàgg nañ ko wax maanaam baat boo wax rek baat boobu fi ne ci dëgg-dëgg jëmm la xam nga boo gisee sëñ bi wax ne tey boo waxee lu amut wax ji day naaw ba àgg aras day bëtt fi fépp dem ba àgg aras ne ana kisbatu fulaan maanaam kisba maanaam wax laa joo xam ne du ma wax ju am waaye nag diw ma wax xam nga loolu yàlla ci yàlla musal te moom fam la koy waxale xam nga foofu dafa doy waar ndax aras lay dem xam nga noonu naa dem feneen xam nga ilayhi yasadul kalimu tayibu xam nga suñu borom wax loolu maanaam baadi wax xam nga ay jëmm la wa wajadu ma amilu xaadiran jëmm yooyu nag baat bu ci ne dafa am jagley bopp dafa am jagley bopp dégg nga moo tax mu am jeexit itam loolu nag Cheikh Ahmad Zarruq dafa wax ne wax jëpp ak jëf yëpp lu ci ne am na sa jeexiti bopp ak jagley bopp rawatina nag azkar yi zikr moom ak tur yàlla yi ak mboolem li ñuy defee zikr dañoo am ñoom it seen jagley bopp loolu moo tax ñu am jeexit yoo xam dañ koy mën a def ci xol ci leeral xol ak raxas ko ak dindi ci mboolem tilim yi ak dàq mboolem jikko yu bon yi tàbbal ci itam mboolem yi am solo loolu itam ku mel ne Abu Ali ad-Daqaq moom it wax na ne Abu Ali ad-Daqaq wax naa ne mooy sëriñu Abdul Karim al-Qushayri moom it ci borom xam la ci fànn yëpp Abu Ali ad-Daqaq dana wax ne zikr mooy ponk bi gën a rëy te gën a dëgër ci yoonu yàlla waaw nga xam ne ku ci jàpput maanaam yoonu yàlla mën na laa rëcc te doo ko yëg dégg nga maanaam Abu Ali Daqaq sax dara wax ne maanaam yàlla mënoo cee àgg te jaarewu ko ci zikr dégg nga wax ne zikr noonu mi wax mooy manshur wilaya maanaam mooy signature wilaya bi nga xam ne tey mënoo am àgg ca sunu borom te amu signature boobu mooy jaaroo ci yoonu zikr boobu waasiti itam al imaamul waasiti itam daana wax ne ba tey li la mën a génne ci càggante yóbbu la ci teewlu yàlla ak ragal yàlla ak bëgg yàlla mooy zikr mooy tudd yàlla kepp dégg nga loolu ñoom ñëpp ba ci ku mel ne Shibli daana wax ne ginnaaw suñu borom moo wax ne ana jaliisu man dakkarani maanaam képp koo jataayoon rek am nga loo jariñoo ci moom te suñu borom nee na boo may tudd maa ngi ñëw jataay ak yow ana jaliisu man dakkarani xadis bi daa gën a leer ci waxin nii waaye am na tuuti jafe-jafe am na xadis nag yoo xam ne moom ñoo bokk maanaa nekke wa ana maahu ida dakkarani boobu mi ngi ci Buxaari ak maa taxarrakat bi shafatahu loolu yooyu mi ngi ci Buxaari ak Muslim yooyu moom xadis yu wér la mooy suñu borom day ñëw ànd ak yow ànd goo xam ni wuute naag yëpp ànd ak yëpp dim ànd ak ñëpp xam nga am na maaya xaasa boo xam ne keroog ñoo ngi ko doon wax loolu nag Shibli dana wax ne képp koo xam ne yaa ngi dégg nga ànd ak suñu borom am na jeexit jum lay jural xam nga te jeexit jooju xam nga li la koy may mooy maaya xaasa boobu zikr moo koy jur dégg nga kon zikr noonu la demee loolu ba tey mënoon nañoo indi ñeneen ku mel ne tey Zunnunil Misri moom it ca sufiyanke yu njëkk yi la te doonoon ku ci nit yàlla yu mag yi moom daana wax ne jëmmi zikr moom li tax mu am solo mooy moo la mën a jural seey ci suñu borom tabaaraka wa taala seey suñu borom moom xam nga loolu jubluñ ci seey ak jëmm nii xam nga loolu ñi xamul ñooy wax noonu waaye loolu mënta ne waaye li ñu jublu mooy maanaam sa lépp maanaam jeex ci yàlla li nga ciy jeexee mooy lan mooy sam xel ak sa xalaat ak sa lépp ci yàlla lay jëm nga xam ne lépp looy def yàlla nga cee bàyyi xel looy gis moom nga cee njëkk xalaat lépp lu amit suñu borom ngay njëkk xalaat ne moo ko jëf maanaam coobareem ak kattanam ak melom yu sell yi moom nga gis ci lépp
moom ngay bàyyi xel ci lépp moom ngay jëflanteel ci biir lépp koy jëflanteel yàlla ngay jëflanteel ci biiram su noonu misri daa wax ne loolu nag la ko mën a jural mooy zikr ndax mooy jur xaybatu daakiri dégg nga ani dikri wala ani daakiri ku mel ne Abu Saïd al-Xarraaz moom it lu mel noonu la wax ni tam ne zikr mën nañ ne mooy jur dëgg ngëm gu dëgër a dëgër ak xam-xam bu wér ci yàlla loolu zikr moo ko jur dégg nga Sahlu ibnu Abdillahi Tusturi itam da wax ne dëgg topp yàlla maanaam zikr moo ko jur fi ne ki nga xam ne tudd yàlla lu bari topp yàlla yi du saf ci moom dara daanaka dana julli dana kii waaye du amuk teewlu mbir mi daanaka julli ak ñàkk julli daa ñoo xaw a yem ci moom maanaam buy julli daanaka mook bu mu julliwut nekk ci marché bi wax ñoo yem maanaam amul benn différence boo bëggee ma am différence nag maanaam zikr ga da ngay mos zikr boo ko defee ab diir maanaam booy julli beneen cafka lay am boo tabbalee julli gi maanaam beneen cafka ngay julli wale dégg nga loolu itam Junaydul Baghdadi itam loolu la wax moom yaakaar naa moo njëkk a wax baat bi ma doon wax léegi mooy manshurul wilaya ad-dhikr huwa manshurul wilaya fa man u'tiya al-manshura faqad u'tiya al-wilaya maanaam bu njëkk maanaam buur yi buñ la bëggee fal wala ñu bëgg laa defal dara nañ wàññi coole dañ lay bindal maanaam ci këyit dañ la koy signé dañ lay bindal aw këyit signé la ko signature boobu këyit woowu nag fi ne bu ñu lay fal ci ba xam nga bu njëkk communication bi amutoon fi ne bu ñu lay fal ci bërëb sàngam aw këyit rek lañ lay bindal waaye signature buur bi da ci ne boo ko yóbboo ci dëkk ba ne leen yéen maanaam léegi fal nañ ma maa jiite dëkk bi bu ñu la nee lu tax nga wane këyit bi këyit woowu nag moom la ñuy wax Mansour bu njëkk léegi nag Junayd dafa wax ne maanaam këyit woowu nga xam ne moo lay dugal ci pal gi loolu mooy zikr ndax këyit woowu ku ko amut mënoo am pal gi moo tax zikr itam ku ko amut mënoo am wilaya mënoo dugg ci wilaya dégg nga wa man suliba al manshur faqad suliba al wilaya loolu itam ku mel ne Cheikh Abdullahi al-Xarraaz ar-Raazi loolu la wax nee na dana wax ne ad-dikru taamul aarifina billahi taala aarifuna billahi taala seen ñam wi gën a neex mooy tudd yàlla xam nga nit yàlla dañu àgg foo xam ne dara du saf ci ñoom dara lekk yi du neex ci ñoom du neex ci ñoom du leen saf dara duñ bëgg a lekk duñ bëgg a naan loolu ni ma ko waxee léeg-léeg xëy na sunu kilifa yii fi mujj ku mel ne Cheikh Abdourahmane Masara mi ma doon tudd léegi nga xam ne moom noonu ban ko xamee ba léegi nga xam ne da jëmm joo xam daanaka maanaam xewlu bokkul ci mbiram daanaka la muy xewloo yow ci 24 heures yi mën nga cee def lu xaw jeg téeméer te tax xam nga ndeysaan radiyallahu anhu wa arda te bu ngeen nuyoo bu la ne nikk nga xam ne góor ne la nikk ci sa loxo xam nga moo lay kooku xam nga geneen dund am na lu muy jëfandikoo ndax lekk moom boo ko def da ngay faatu xam nga moom daw lekk naan itam noonu dana am 24 heures daanaka mën ngeen a toog waaye ak naanam du weesu ñetti góox yoo xam ne daanaka bu ne bismillah daal di góox bismillah daanaka boobu du ci jaarati moom nga xam ne dégg naa daana wax ne sax moom même bu wurut day fàtte naan nga ne wéradéem yi ci bari boo ñëwee dañ ko wax ne da nga manqué ndox wala yooyu maanaam ñooñu teewul maanaam mi ngi doon dund xam nga am kattanam boo jëflanteeg moo xam ne góor nga jëflanteel bu la ne nikk maa da nga xam ne borom doore ne nikk loolu nag am na lu muy dund xam nga li muy dund nag mooy zikr loolu sëñ bi lu wér la fi ne tey léeg-léeg nga maanaam boo xiifee dëgg wala nga mar boo nekkoon di tudd yàlla ni mën ngaa ne bu fàtte xiif bi ak mar bi fi ne loolu day am mi ngoog moo tax Cheikh Abdullahi al-Xarraaz ar-Raazi moo daa wax ne zikr mooy taamul aarifina mooy dunduk mooy ñamu wi gën a neex ci aarifuna bi la xam nga loolu sax Sëñ Tuubaa wax na ko ndax waalam bi anna dikra quutul qalbi xam nga loolu Sëñ Tuubaa ko wax maanaam jëmm ji daa am lu muy dunde te mooy lekk yeeg naan yi ruux nag li muy dunde mooy tudd yàlla waalam bi anna dikra quutul qalbi dégg nga loolu Sëñ Tuubaa wax na ko ku mel ne Cheikh Faris al Baghdadi moom dégg nga moom it daa wax loo xam ni itam soriwut maanaa yi ma njëkk a wax mooy xafla li ko mën a dàq mooy tudd yàlla dégg nga ku mel ne Muhammad ibn Xafif Shirazi moom it daa wax ne maanaam
wuyug suñu borom nangul la lenn rek moo ko mën a jur mooy tudd yàlla. waaw tudd yàlla mooy jur sa diggante ak sa borom ratax ba boo ne ko yaa rabbi mu ne la yaa abdi waaw foo ko woowee mu wuy la lahu ma yashaa'uuna inda rabbihim. waaw ku mel ne Cheikh Abu Nasr al-Jawhari itam danaa wax ne zikr mooy buumu yàlla gi gën a dëgër mën nañ ne mooy yoon wi nga xam ne tey boo ci jaaree doo sànk mukk doo réer mukk doo texee di mukk itam ndax da lay jural bëgg yàlla te kii bëgg dootu gisati li muy jëf xam nga maanaam zikr lim jeex itam yi ëpp solo mooy da lay jural bëgg yàlla nag mooy feeg àggugoo jëfe ne say jëf day xajam ndax sa bopp rek ngay gis boo demee ba bëgg yàlla nag dootu gisati li ngay jëf maanaam yàllaay tax ngay jëf te loo jëf xeeb ko te loo jëf maanaam mu tuuti ci yow moo tax loolu nag la ko mën a jural mooy zikr mooy kaaraange gën a rëy ku mel ne Abu Abdurahmaan Sullami itam moom it daana wax lu mel noonu daa wax ne maanaam zikr moo lay jural maanaam li ñuy wax shuhud xam nga shuhud ma ne ne mushahada fi ne lislaam jëpp li ko tax a jóg mooy mushahada yonent bi bañ ko laajee mal islam da wax ne al islaamu an tashhada xam nga an tashhada bokkut ak an tara wala an taqula laa ilaha illallah an tashhada meneen maanaa la xam nga maanaam shuhud nag li koy jur dëgg-dëgg mooy zikrullahi taala shuhud nag mooy li ma waxoon léegi gis meloy suñu borom yi ak coobareem ak kattanam ak yërmaaneem ak ci mbir yëpp nag maanaam mbir mu ne yàlla nga ciy njëkk a gis loolu bu jublu nga jëm yàlla xam kenn mënu ko gis loolu moom ku la koy wax it day wax loo xam ne xamul li xew maanaam waaye coobare yàlla ngay gis ak kattanu yàlla ak jëflanteeg moom mooy aynama tuwallu fa thamma wajhullahi afa man huwa qaimun ala nu ko wax rek kulli nafsin du noonu la waaw ala qaimun ala mi ngo ala nafsi wala kama qaal am na feneen wax ne wallahu wa huwa bi kulli shay'in muhit yu demee noonu ak huwa al awalu wal axiru wa zahiru wal batin maanaa yooyu loolu lay tekki mooy suñu borom ngay jëflanteel ci lépp dégg nga loolu nag mooy dem ba suñu borom loolu nag sëñ bi mooy dëgg-dëgg wilaaya fi ne xam nga loolu sëñ Tuubaa bi mu koy wax bi mu wax wusool àgg ci yàlla dafa wax ne àgg ci yàlla mooy àgg ci di gis yàlla ci lépp di jëflanteeg moom ci lépp loolu mi ngi ci majmuwa bu mag bi loolu nag si ku mel ne Abu Abdurahmaan Sullami dara wax ne li la koy may shuhud boobu mushahada dégg nga mooy zikr ndax suñ borom moom fadkuruuni adkurkum loolu la wax na ci yu bare bari itam wax na jeneen wax damay tënk rek ku mel ne Ahmad ibnu Muhammad al-Maskawi itam moom wax na lu am yu bare bari ci mbirum zikr wax tënk bi mooy dara wax ne xam nga xel léeg-léeg day jeeñeer ay mbir yoo xam ne demewul noonu maanaam wëxmu dafa yomb wëxmu fi mu ne nit ki tey bu doon bëgg lëndëm mu nekk fii xam nga daa am ñoo xam ne dañuy mën a tiit bu ñu nekkee fii ci biir lëndëm gi dañuy jàpp ne am na kuy ñëw dañuy jekkee yëg ne am na kuy ñëw fi ne loolu bañ ko yëgee rek day jekkee mel ne daa am lu yëngu nag luñ dégg nga xam ne moom fi ne dara yënguwul waaye moom xelam ci xel loolu lépp ci xel mi lay jëfee loolu la ñu tuddee wëxmu mooy da ko defee rek wëxmu boobu nag ak mboolem melo yi nga xam ne maanaam baaxul ak demewut noonu ak loo xam du dëgg loolu li ko mën a dindi lënt yooyu li ko mën a dindi ci xel ak ruuxu doomu aadama mooy zikr loolu ku mel ne Cheikh Ahmad ibnu Muhammad al-Maskawi loolu laa wax Qushayri yi waxoon naa ko léegi wax ne moom wax na ne maanaam zikr mooy buntu mooy yoonu yàlla dëgg-dëgg dégg nga ku mel ne Cheikh Abdullahi al-Harawi borom Manazilu Sairin moom it wax na ne maanaam fàtte yàlla ak càggante xol moom zikr moo ko mën a dindi dégg nga Abu Hamid al-Ghazali itam wax na lu bare bari ci zikr wax na ne zikr mooy tax sunu borom mën a dëkke sa xol xam nga sunu borom moom waxal sunu borom xam nga amul bërëb waaye xolub doomu aadama léeg-léeg suñu borom maanaam mooy bërëbam ci waxin maanaam du la jege dafiy wàcc loolu wala iyaasu billah loolu benn borom suufiyanke sax mosu ko wax seeni noonu rek ñoo leen di wax lu yu mel noonu waaye liñ jublu mooy maanaam xol bi day mujj doo fàtte yàlla suñu borom
moom ngay maanaam moom ngay gën a fàttaliku ci lépp lu xew moom nga xam ne moom ngay jëflanteel loolu lañ jublu ci xol boo xam ne suñu borom da ko dëkk nga xam ne day am xudur ma allahi taala teew ak suñu borom tabaraka wa taala an taabudallaha ka annaka taraahu ni ko yonte bi waxee waaw day mel ne kuy janloog moom subhanahu wa taala loolu nag Abu Hamid al-Ghazali imaamul Ghazali daa wax ne loolu moom it dëggi dégg nga maanaam teew googu leen rek moo ko mën a jur mooy zikr tudd yàlla subhanahu wa taala dégg nga ku mel ne Cheikh Abdul Qadir Jilani itam wax na ne maanaam xol yëpp ak xel yëpp jàppal ne dañoo gumba bu ñu agul ci gumba itam dañoo wànnent boobu ak ngumba googee nag la ko mën a dindi mooy zikkër képp moo ko mën a dindi xam nga xol mi ngi mel ne seetu ni ma ko waxee lu bari ba xol moom moo ko seeto yam seetu xam nga léeg-léeg mu taq bu taqee maanaam image bi ci tàmpe du leer fi ne bu xaree nii itam man naa jàkkaarloo jëm ji def ñaari jëm nga gis fii gis fii nga xam day mel ne ñaari nit lañ xam nga loolu nga xam ne lam gis leerul xam nga waaye bu setee nag leer naññ nag la cee tàmpe day leer naññ waaye seetu gis nga boo ko jëmaloon ci garab gi képp moo ci tàmpe boo ko jëmalee ci mbaar mi képp boo ko jëmalee ci politique bi képp moo ci ne boo ko jëmalee Sëñ Tuubaa képp moo ci tàmpe moo tax mbir yi daa leer xam nga maanaam yow fu la neex nga jëmale sa xol bu la neex nga jëmale ko politiciens yi ak mbër yeeg làmb yeeg yi ñuy wax ci rajo yi gaa yi doon bañ a tudd ñooñu képp ñooy ne sa xol boo faatoon ñooñu cee ne ñooñu ngay dekk waale xam nga boo ko jëmalee ci Sëñ Tuubaa nag ak yàlla ak yonente bi ñooñu képp moo ci mi ngi mel ne on rajo yi on bi xam nga da ngay bës di wëlbati ba mu yàgg nga jàpp foo xam ni dégg nga day jàng xasida xam nga waaye mën ngaa jàpp keneen koo xam ne yeneen lay wax xol nu doomu aadama noonu la demee dégg nga Cheikh Abdul Qadir Jilani da wax ne maanaam lii dindi ngumba xol ak xel ak ruux mooy zikr dégg nga moo mën a wuññi xol raxas ko ba mu leer naññi nga xam ne boo leerug yàlla da ciy mën a tampe dégg nga waaw léegi nag bu ko defee nag nee na bu leeree naññi nag xam nga bu janloog jant bi xam nga jant bi ci moom da ci daa tampe xam nga leer googu da ci daa tampe nga gis jant bu mel ne mi ngi ci seetu bi fekk jant bi nekkul ci seetu bi xam nga loolu mu ñuy wax xol bi xam nga ak li ñuy wax ne suñu borom da koy dëkke maanaam suñu borom nekkul ci biir waaye xol bi daa leer ba boo xam nga seetu bi fi ne boo ko jëmale bi da ngay gis ne jant bépp tampe na ci kii bi wala garab gépp mi ngi ci seetu bi fekk maanaam garab gi jógewul fa mu nekkoon waaye nag seetu bi itam maanaam am na lu ci ne loo xam ne garab la xam nga mi ngoog xam nga moo tax sëñ bi maanaam yàlla ak zikru yu demoon loolu adduna boppam la boo xam ne boo ko musul nii wala duggoo ci maanaam bu neex nga wedde lu la neex xam nga mën ngaa toog bi ne jant sax amut sëñ bi gars yi dañuy wax jant amu fi ñun la aw bismillah jant amut wala nga yor sa paaka maanaam sa jeesi ne ku fi wax ne jant am na ma rendel gaa yëpp ne jant amut waaye ñëpp xam ne jant bi am na xam nga maanaam mbir yi noonu la demee nag mboolem gaa yi fi ne dañoo fase adduna moom xam nga lii moom Sëñ Tuubaa wax na ne maanaam wa kasfuna asrarahu laysa yaliq noonu mu waxee maanaam ay mbir la yoo xam ne toog nii rek lekk ka naan ak nekk sa jàmm nii loolu mooy la nga xam ci dara man daaqa arafa wa man lam yaduq in xaraf lakinahu bi gayri dawqin maa duri wa dawqu yugni fihi an muabbiri waaw kon Cheikh Abdul Qadir Jilani loolu la ci wax ne mooy waruwaay wi la mën a yor ànd ak yow ba nga àgg ca àgguwaay góor yàlla yi Cheikh Ahmadu Rafaa itam mu mag ma loolu yi la ci wax ne fi ne zikr moo mën a dox sa diggante ak seytaane mooy sàmm sa xol ba seytaan du ci am yoon seytaane moom sëñ bi ku am fula la te mi ngi toog di yër sa xol di janloog li ci ne lépp léeg-léeg mu tëmbal ci ay mbiri boppam bu la gisee ngay jëm ci yu baax fi ne du la tëmbal yem tëmbalee gaa yi xam nga yeneen la lay tëmbale yoo xam ni maanaam day dëppoo yi nga bëgg fi ne waa ji bëgg lu baax nii ak kii mbir yu baax yi ci lay jaare dañuy xut li suñu borom tuddee xutuwaate seytaan di la ñoddi di la xëcc ba dugal la ci yeneen i mbir xam nga sëñ Tuubaa bu baax ma daa wax ne da ngeen moytoo gis seen bopp ndax ku gis sa bopp yàlla réer la
ku yàlla réer nag seytaane wommat la maanaam li fekk yaa ngi ànd ak suñu borom moom seytaan du mën a agsi ci yow waaye bisu ba la yàlla réer rek maanaam seytaane wommat la te la muy def mooy di la tëmbalal ay xalaat ak i mbir yoo xam ni da ngay mujj jàpp ne mbir mi nii la demee ba mujj nag mu sànk la nag xam nga dinaay wax lu bare bare ne tasawuf sëñ bi maanaam ku ci amut yoon wu wér te leer amoo sëriñ bu wér itam bu àndal li gën mooy nga nekk jullit simple rek bañ a dugg ci mbir tasawuf ndax sëñ bi xam nga Sëñ Tuubaa li mu wax ne fa innahu yaxuudu fii bahri rada fa man bi mahmahi tasawufi nazal bi gayri tashyi'i murabbin qad kamul fa innahu yaxuudu fii bahri rada maanaam ma nee na ab mënnig la moo xam ni tey boo ci tàbbee te àndoo ceeg sëriñ boo xam ni bu ko mate la nee na yow yaa ngi xuus ci géejug alkande loolu moom jamono ji daal leer nañ moom dangay gis ñoo xam ne dañuy wóor na ñi moom sànku nañ bu yàgg sëñ bi maanaam ñoom jàpp nañ ne ay aarifuuna billahi lañ maanaam jàpp nañ ne ñoom ci maarifa lu nañ wax jàpp nañ nga xam ne dañ noo xeeb daal yéen jàpp nañ yéen ci téere yi ngeen ne te ñoom sànku nañ wóor nañ ñi maanaam bu ñu dëpput moom ña ngi ci yoonu sawara nga xam loolu doo ci am sikk sàkk te loolu mooy lii sëñ Tuubaa wax maanaam tasawuf day ab àll la boo xam ne mën nig la moo xam ne mahmahi tasawuf la ko tuddee bi gayri tashyi'i murabbin qad kamul fa innahu yaxuudu fi bahri rada wala yaji'u minhu shay'un abada li annahu yaquuduhu sheytaanu wa nafsu wal hawa waaw moo tax Cheikh Ahmad Rafaa'i al mumag ma qaddasallahu asraarahu wax na ne li la mën a sàmm nag sàmm sa xol ba seytaane du la mën a womat xam nga seytaane sëñ bi Cheikh Abdul Xaadir Jilaani mi ma waxoon léegi wax na ne doom ji moo ko nettali nee na am na jamono yoo xam ne dara dugg xël wa xam nga ay nekk ci biir àll ba nag moom lañ daa génn dëkk bi dem ci àll ba di fa def xël wa diir bu yàgg boo xam ne lekkut naanu di woor dem nag ba sonn benn bis nee na bi nee ba sonn ba nga xam ne daanaka daal faatoo des mu jekkeeki rek ndax mar wu mett ci digg àll bi mu jekkeeki asamaan si tàmbalee xiin taw bi mu tawee mu taatan feex ba naan bi mu naanee nag ba toog di sant yàlla fekk na boobu wooroon na xam naa ba doog kooram jekk-jekk mu gis ak leer di tàmbali di leer ba leer naññi benn jëmm nag genn kàddu génn ci leer gi ne ko Abdou Khadir nag yow sama jaam bi nag wax dëgg yàlla nag lii ma la jaral nag li nga xam ne jaral naa la ko jërlu ma ko kenn ci gaa yëpp ña ngi seen kër di nekk ci yeneen léegi nag ginnaaw àgg nga fii nag ci man fi ne sant naa la léegi nag bàyyil jaamu yàlla yëpp teg ko fi suuf Cheikh Abdou Khadir nee na ma ne ko ixsa yaa la'in maanaam toppal foofu yow mi yàlla rëbb ndax xam na seytaane la bàyyil jaamu yàlla yëpp nee na leer gi di fay ba mu yàgg nee na jëmmi seytaane ci ba mu ñëw taxaw ne ko Abdou Khadir yow de jaaxal nga ma gaa ñëpp nag fii laa leen dogee nga ma ne ko gaa ñëpp fii la yàqale moo tax sëñ bi daa am fexe ndax fi ne yow leer yeeg yëpp mën na la ko wan te yow xamoo ci yooyu dara xam nga moo tax li la mën a sàmm nag dëgg nag mooy zikkër boo xam du moom du doog mukk nga sax ci mooy zikrullahi taala dégg nga kon Cheikh Ahmadul Rafaa'i Kabir mu mag ma loolu la daa wax na ci li yeneen lu bëree bëri wax na itam leeru xol itam zikkër moo ko mën a def waaw bismillah waaw demal jël basang lalal foofu basang ba tey Cheikh Abdourahim al Maghribi al Qanaayi moom daana wax lu amoon solo daana wax ne zikkër mooy jur maanaam mbindeef yi ak nit ñi woyof ci sa xol nga xam doo leen bàyyi xel daa am ñoo xam lu bari luñ bëgg a jëf ci lu baax leen ko tey jëf mooy nit ñi ak nuñ koy gisee ak li gaa ñi wax ak yiñ lay jëwee ak yooyu loolu nag li ko mën a woyofal sa xol nga xam doo faale kenn nga xam ne yàlla képp ngay wut ngërëmam te moom lu dul yàlla daanaka li ñuy wax wala yaxaafuuna lawmata laa'im mooy ñu sufee ngi tudde almalamatiya nga xam ne moom amuñu kenn ku ñu bàyyi xel say wax yooyu wala takun li kalaamin naasi multafitan di Sëñ Tuubaa daa wax loolu la ca mën a yóbbu mooy zikr loolu la Cheikh Abdourahim al Maghribi daa wax Najmuddin Kubra ci nit yàlla yu mag yi la waxoon naa keroog ne mooy sëriñub Bahawuddin Walad dégg nga moom mooy sëriñub mooy bàyyub Jalaaluddin Ruumi waaw Jalaaluddin Ruumi
ba tey mooy moom taalibeem yëpp ay awliyaaw lañ ni ñu koy waxee moom taalibeem yëpp ay awliyaaw am na beneen taalibeem boo xam ni Baaxarji yaakaar naa la Baaxarji moo tuubloo ki ñuy wax Baraka Xaan moo njëkk a tuub ci Magol yi ak Tatar yi. nañ mu diin moom yi nag nañ mu diin Kubra daa wax ne maanaam tudd yàlla moo mën a jur dégg nga maanaam melaw suñu borom ak dëggu ak dëggal dëgg li ko mën a jur ci sa xol dégg nga mooy tudd yàlla maanaam tudd yàlla moo la mën a yóbbu ci dëgg gu wér nga xam ne tey ay caaxaan doo ko amati waaw doo ko tal sax nag doo tal ay caaxaan dégg nga maanaam melo suñu borom yooyu li ko mën a jëmbat melo yi nga xam ne tey doomu aadama mën na ko am mën na ci am dara loolu li ko mën a jëmbat ci sa xol loolu mooy tudd yàlla mooy dindi mbooleem bëgg-bëgg yeeg bànneex yeeg yi nga xam ne moo mën a tee nit kee dox jëm ci yàlla neen loolu tudd yàlla moo ko mën a dindi ba tey Omar Chahrawardi dégg nga daana wax moom it ne zikr moo mën a dajale waat sa xol xam nga xol day tasaaroo xel mi ngi ci marché bi lee ma nga ca la nga doon jaay te agut lee ma nga ca kala amel bor lee ma nga ca dégg nga maanaam reer bi noppeegut lee ma nga ca xam nga xel mi day tasaaroo léegi dajale ko muy menn xel nag nga xam ne ci lenn le ne ci yàlla rek le ne loolu zikr moo ko mën waaw loolu la Omar Chahrawardi daa wax Cheikh Muhyiddin Ibni Arabi itam mu mag ma daraa wax ne moom maanaam moom wax na lu bare bari ci zikr doon day waxam nag day aaje moom leeral yu bare bare waaye dara wax ne zikr dégg nga bokk na ci lim daa wax bokk mooy zikr mooy jur nafas dañuy wax nafasul rahman am na meneen maanaam yu bari yu mu koy waxee waaye nafas maanaam leer daal mën na ko fi leer man moo koy def ci sa xol ak say wax ak say jëf am na ñoo xam ne tey say baat bu ñu la wax rek mu jeexital ci yow xam nga Cheikh Abdou Khadir Jeylaani mi ma waxoon mën naa ko ci misaal mu wax ne dafa am diir bu yàgg moom danaa jàngale ci Bagdad moom saa jàngale mbooloo méppay ñëw waaw tey waxam daanaka jataay mën ne daanaka ñëpp dañuy jooy waxam daa am jeexit daa am diir boo xam nag daa wéradi nga xam ne génnut doom ji nag ñëw toog di def waxtaan bu waxtaanee dégg nga gaa ñi nelaw ñi kii kenn déggu ko wax ji amul jeexit gaa yi daanaka ñi yaa ñëwit bu ñaar ñëwee boo déggee keneen ñi toog léegi nag benn bis nag maanaam mu ñëw nekk jataay bi daanaka kenn déggul li muy wax bi bàyyi bi génnee Cheikh Abdou Khadir mu wax ñaari baat rek es xaalukum hada maanaam jataay ñëpp yuuxu ñi yuuxu xam nga lu xorom maanaam lim la mooy yéen seen xaal bi lu ko indi fekk xam nga baat yi maanaam jëmm yee bokkul xol yee bokkul Abdou Khadir xam nga xol ba daal leer naññi waaw nga xam ne maanaam baat bu mu la wax doon du mbirum yàlla itam nga xam ne mbirum adduna itam teewul day jeexital ci yow dégg nga leer googi nag dégg nga nafas boobu nag maanaam zikr moo koy def ci nit ki waaw loolu itam mel na ne mënoon nañoo wax ñeneen ñu gën a bari sëñ bi buñ nattoon waxtu yoo xam baax na waaw mënoon nañu wax ku mel ne Cheikh Abul Hasan Saadili itam wax na lu am solo ci ne zikr mooy jur li ñuy wax tumaninatul qalb ala bi dikrillahi tatma'innul qulub waaw Cheikh wa ngoog loolu koy lu mel ne ku mel ne imaamu Nawawi itam nga xam ne moo sara dégg nga saxiixu imaam Muslim yaakaar naa la sara waaw imaamu Nawawi itam moom dara wax ne huwa baabullahi al a'zam al maftuuxu baynahu wa bayna abdihi maanaam zikr mooy buntub yàlla bi gën a mag suñu borom ubbil na ko nga xam ne moom boo bëggee dem ci yàlla faw ci ngay jaar dégg nga ibnu sab'in itam dégg nga daana wax itam ne zikr mooy ñaan gi gën a wér ci xeeti ñaan yi fi ne ñaan yeeg ak yi ngay def yëpp neen li ko gën a gaaw mooy ngay tudd yàlla rek ndax loolu yonent bi ci wax moo wax ne suñu borom wax na ne boo ma dee tudd dégg nga te ñaanoo itam sax dinaa la jox lu ëpp solo li may jox ñiy ñaan ndax suñu borom xam na li nga bëgg lépp te lépp la lay jox na nga ko bëggee wala lu ko gën a kawe moo tax ibnu sabin daa wax ne mooy ñaan gi gën a gaaw donte yow sëkkuwoo mooy ñaan gi gën a gaaw
ibnu atala Sikandari itam wax na ci moom yaakaar naa waxoon na ay waxam wax na yeneen yu kii moom nañu wax itam ñeneen ñu baree bari li ñu wax ci zikr waaye xëy na loolu lépp du fi xaj kon mën nañoo taxaw foofu yaakaar naa bii di ñëw nag insha allahu taala moom ndax zikr du jeex zikr moom mënoon nañu ci def tey fii ba déwén ci waxtu yi buñ ci doon wax du jeex waaye dañ doon wax solo zikr ci alxuraan ak sunna si yonent bi ak waxtu yi nga xam ne moom la ndax waxtu yooyu moom lañ def waxtu awraad yi xam nga suba ak ngoon yooyu yëpp yàlla ci moom alxuraan moo ko wax ci alxuraan yonent bi wax ko itam ci xadisam maanaam su fekkee yàgg na ma wax ne yi ñuy def nii maanaam lu ci génn sunna si yonent bi amul la ci wér boog la wér la ñu koy def amul lu ci génn sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax kon yooyu yaakaar naa boo seetee jataay yi wees xam daa toftu la wut nag ndax dañuy gëj a def waaye yëpp wax nañ ko bii di ñëw insha allahu taala dañ taxaw ci loo xam ne mënta ñàkk ci wàllu wérd te mooy dama jàpp ne maanaam bokk na ci ëpp solo nga xam ne duñ ko waxtaan lu bari waaye lu ko mat di waxtaane la ñoo ngi ko doon wax ci fan yee mooy gis yonente bi ci lu nelaw mu jox la wérd bi xam nga ñu bare bari leen dox seen diggante ak wérd mooy mënuñoo jàpp ne yonente bi tey nit mën na ko gis da nga ci ay nelaw nin tooge nii mu jox la wérd bi loolu am na ay lëntal yu bare bari yoo xam ni tax na loolu daal mënuñu ko jàpp ñoom mboolem yi ñuy wax ci tasawuf yu ci bari mën nañ ko jàpp dama am sama koo xam ne suñu mbokkum salafi la yàlla def mu mas a ñëw fii nuy discuter yu bare bari ci yi ñuy def ci mbirum tasawuf yooyu muy la ci bari ma leeral ko la ma ca xam nga xam ne moom njëlbeen gi yu bari da koy bañ waaye nag mujj gi léeg-léeg mu nangu mbir yi léeg-léeg mu xaw a kii yu bare bari yoo xam ne xam naa ne gën naa woyof ci moom nam ko jàppoon waaye ci mujj gi li mu mujj wax mooy man yii yëpp daal xam naa ne man naa koo nangu ba mu des nag gis yónente bi ci ay nelaw mu lay joxe mbir loolu daal moom wax dëgg mënu mu ko jàpp moom lal nga xam ne ñoom foofu dañu am jafe-jafe moo tax kon bala ñoo dugg ci wérdu faaw ñu taxaw ci boobu donte benn jataay lay doon ñu def ko ci gën a détaillé ndax keroog am na luñ ci doon juñ ci yeneen bërëb waaye boobu daa xataay beeg yooyu fii mooy gën a yaatu insha allahu taala zikr itam kon mën na maa jeexal foofu ne wax ne zikr itam dafa am ay jeexit nag bu ne jël bi ñuy wax nag jëlu murid léeg-léeg zikr moo ko jur nag léeg-léeg moom lañu tuddee wajd ak tawaajud dégg nga loolu nag li ko sabab gàttal gi rek ngir ñu tënk mooy maanaam ndab yi moo bokkut Sëñ Tuubaa mu baax ma dara wax ne bu ma kenn xarab koy xarab na xarab dégg nga lawbe bi yett ndab yi xam nga ruux yi moo ki ndab ñoo xaw a nuroo am na ñoo xam ne seen ruux mën naa dékku xam ne leer gu zikr day akke ci ruuxuk nit ki leer googu nag dafa am ruux yoo xam ne mën nañ ciy dékku lu bare bare am ñoo xam ne mënuñ ciy dékku lu bare xam nga li suñu borom wax ci alquran anzala min as-samaa'i maa'an fa saala tawdiyatum bi qadriha maanaam bu asamaan si doon taw ndox xur wu ne nam toll rek noonu lay duwee am na xur yoo xam ne xur su tuut la xam nga bu amee ñaari toqi ndox rek fees del am ñoo xam ne tey mën nañoo am téeméeri mètre cube te du tax ñu fees am ñoo xam ne dëkk bépp ñu leen ko déeloon ci ndox yi du tax ñu fees xam nga noonu la defee daa am ñoo xam ne mënuñu dékku dara xam nga lam yabdu mislul Mustafa Muhammad siran wa jaharan fil bala ya samad